au final dootoo xam sax kan ngay wóolu. épisode 21 Timis bu Evenprod di ñu won patron buy wor ki koy liggéeyal ndax dëggoom, collègue buy wor moroomam ndax xaalis ak avantage, xarit bu ñuy wor ndax privilège, mbëggeel buy yàqu ndax ñàkk sutura ak kiñaan. ci seen bu njëkk bi ñu ñuy won Fela bi ñu convoqué ndax marché informatique bi mu attribué benn entreprise, ndax selon enquêteurs yi dafa am lu si ñuul. mu daw jubal bureau Kanté mi ngi réer, qu'il a son perdu et trahi. Je viens de recevoir cette convocation suite à l'attribution du marché Sartec. Yow yaa ma poussé à ce que ma accepté ko, tout en sachant li si nekk yëpp ma expliqué la ko. J'ai compris votre jeu. Man nga vous voulez me faire plonger quoi, c'est ça? Tu peux sortir de mon bureau de préférence avant que je m'énerve. Elle a été naïve, déggal na Kanté te vérifié wul. tey xam na ni nax nañu ko. Kader Kanté, je suis en train de vous parler de cette injustice qui est en train de se passer. Parce que ça, c'est une injustice et vous le savez. Lii normal. Elle a compris après coup que la confiance ne remplace jamais la rigueur, car la loyauté envers un patron s'arrête là où l'illégalité commence. adduna bi toll bëri tànn foog ngay vérifier, denc ay traces ngir bu problème amee nga am ay justification. mais Fela ku gëm yàlla la te du ragal, xam na ni deful dara. Convocation bi dinaa ko wuy ji avec dignité, dinaa sañse dem wuy ji ko parce que defuma dara. lu dul yàlla neen. wax na dëgg, lu dul yàlla neen la te suñu borom du ànd ak mukk tooñkat. mais malheureusement dans ce système, être innocent ne suffit pas toujours. mais li gën a yéeme du wor ji jóge ci kaw, mais bi jóge ci sa propre collègue yi la jege moo gën a métti. ngeen di xëyandoo di wàccandoo nga gis muy xeex ngir ngeen am ay conditions yu baax. Fara mi amul lu muy jomb, koppar rek ko ko ñor. pour ay weccet ak tuuti reconnaissance mu war ay ñoñam. léegi nag man maa dégg Aimé moom ci làmmiñam nee na syndicat bi nit ñi ñu ngi adhéré ndànk-ndànk te loolu fi mu jëm baaxul sa kaw la jëm. Attention. tubaab dafa ni dans la vie, la pauvreté ne fait pas toujours de toi une victime, mais parfois un traître. sooy jaay sa ngor ngir poñetu àdduna, fexeel ba na nga xam ni même ñi nga koy defal duñu la naw. góor dëgg day am fulla ak ngor, bañ di bunguru. Aimé juum na, même si droit syndical droit constitutionnel la te employeur bu la si dàq mën nga ko topp ci yoon. wante du combat yépp ngay wax ci kanamu ñëpp. fexeel ba balaa ngay wax na nga seetlu kii yóbbu say wax nga moytu ko. te li gën a triste, Fara ñëpp xam nañ ni moom la. mais malheureusement la peur commence à gagner. J'espère avoir été clair. mais kii li ma wax kay dégg ngeen ko boo leen mënee liggéey toog liggéey ngeen toog liggéey boo leen mënul toog liggéey mu dàqale. et quand la peur gagne, les hommes courageux deviennent des exemples. Matar Lo lañu seet si ngir nemmeeku ko, mais itam yëgal ko que ni danger bi nekkul ci Kanté donc ñi ko jege ñu ngi koy fexeel. Je te conseille de faire attention. ndax su jegee taxa doon xarit kon ndox du togg jën lu leer laa la wax. wax nañ ko dëgg, ndax la proximité n'est pas une preuve de sincérité. il faut savoir trier son entourage, surtout quand on mène un combat noble. xeex ngir dëgg lu noble la, mais na nga fexe ba xam ni bés boo koy def di nga ñàkk ñu bëri ak lu bëri. être juste, c'est parfois savoir marcher seul. ni Sadia mi Kanté fase, hasard ou pas mu tase ak Boubacar. ni ñu tasee ak ni ñu doxalee di samp laaj bu am solo. est-ce que Sadia daf ko neex réellement wala daf ko bëgg juste utiliser ngir nakaral Kanté? parce que dans les histoires de pouvoir, parfois même les sentiments deviennent des armes. J'ai une idée. Je vais souvent faire du tennis. Et si je t'invitais? Du tennis, je ne l'ai jamais fait. ay góor suñu bañante, jigéen ñi leen jege souvent ñooy payer les pots cassés. en tout cas Sadia na xam ni soo jugee ci mariage bu compliqué waroo duggaat ci góor avec précipitation, rawatina ku xam sa ex te di noonam. jëlal sa temps nga xool bu baax, ndaxte parfois on ne vient pas vers toi par amour, on vient vers toi pour régler une guerre qui ne t'appartient pas. tubaab de dafa ni quand les éléphants se battent, c'est l'herbe qui souffre. bi ñenn ñi di daje, ñeneen ñi ñu ngi dund kaso à l'air libre, ndax biir kër Kanté le climat est irrespirable. Linguère seetlu na ni Clédor da koy daw, mu insister ba mu wax ko ni Kanté tax. ndeysaan il est terrorisé ndax bëggul ñu xam li muy nëbb. te bés bu sa noonu xamee li ngay nëbb na nga xam ni tôt ou tard ci penc mi lay mujj. Kanté wax na ko Linguère te bettul kenn. Clédor a tué sa femme qui s'appelait Yébénian un vendredi 13. Et la prochaine fois, avant de m'attaquer, informe-toi s'il te plaît. lekkul ci cere ji tax na mu xëpp ci suuf. li mu bëgg mooy Linguère jàpp ni ñoom ñëpp a yem, ndax mënul supporter muy xooli keneen. au final Timis duñu wan wor ci fànn yu bëri. Fela wóolu Kanté war ko, Aimé wóolu Fara war ko, Matar wóolu ñu war ko, Clédor di nëbb ñu xaawi sutura. Sénégal ak a bëri ay Kanté ak i Fara ak i Kwame. nañu xoolaat suñu bopp te jéem a mel ni Matar, Aimé ak Fela. te bul ma sa fàtte sooy seetaan del jàngaale.